xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Abdoul Mbow di ak personnalité politique bu kenn dootu présenté ci réew mi di Sénégal dal di féetewoo ci parti bii di APR bëral na ay kàddu dal di koy jëmale ci dernière sortie bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko dal di amal ci réew mi di Sénégal. ci li ni mel kii di Abdoul Mbow ne lu leer ba am moom mooy que ne kàddu yi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daal di yëkkati ci dernière sortie bi mu daan amal ci réewu Sénégal li ni mel bu ko amaloon ba fi président Macky Sall nekkee woon ci bopp réew mi wala ba fi Abdoulaye Wade nekkee woon ci bopp réew mi nekkoon ci suba si la ñuy daal di tekki nombal tànku premier ministre am bu mu daal di takk ci réewu Sénégal ndax ne mënut a concevoir en tant que premier ministre. di chef de l'administration ci réewu Sénégal nga daal di taxaw di ŋàññi waa Cour suprême te ne waa Cour suprême képp ku fa daal di nekk président de la république ci wàllu boppam moom moo la fa daal di tabb. ne lu leer ba am moom mooy que ne ci sortie bi nga xam ne moom la premier ministre bii di Ousmane Sonko daan amal da doon défier président de la république bii di son excellence président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ndax ne ñooñee daal di nekk Cour suprême moom moo leen daal di tabb daal di leen fay teg. waaye tamit kii di Abdoul Mbow daal di wéyal ne premier ministre bii di Ousmane Sonko lim daan àddu yëpp di ko jëmale ci dossier judiciaire am yi ne évoqué wul dossier bi nga xam ne moom moo jaar ci diggante moom ak kookee di Adji Sarr ne sëgëm premier ministre bii di Ousmane Sonko dafa bëgg ñu daal di koy setal ci kanam yoonu réewu Sénégal ci dossier judiciaire yi nga xam ne dafa jàpp que ne complot la ne lu leer ba am moom mooy que ne dossier Adji Sarr bi la waroon a daal di jiital ngir boobee ñu daal di koy njëkk a vidé beneen daal di ciy soog a topp. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.